kon na ngeen dalal seen xel wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas da ngeen am benn xanaa ku bañ a sellal ci yéen waaye ku tegu siraatul mustaqim ci mbooloo mi danañu am ba doy la buñ demee danañu am bu ñu demul ñu andil leen na ngeen góorgóorlu rek fi ñuy dund ni jalaal la nga am doomu de jalaal la nga béy tool bi yàqu jalaal la nga feebar amu ordonnance jalaal la nga liggéey ñu dàq la jalaal la nga am jëkkër mu fase la jalaal la nga am jabar mu daw la jalaal la nga am sëriñ mu jox la gannaaw jalaal la jalaal dafa métti ci nit kese yenn jamono yàlla teg la jalaal déglu la da ngay caalit wala da ngay omoto boo gëmee yàlla téye na li ay fanu yàlla la mu andi la jamaal jox la alal jox la ay doom jox la ay soxna jox la ay oto ngay baagante rek mu seet ndax da ngay damu di puuke réew wala da ngay sant yàlla la in shakartum la azidannakum bu jalaal dikkee caalitoo jamaal dikk fuuyoo yàlla jox la kamaal yàlla may kamaal nag bu la ko yàlla may foog ngay kenn ci ñeenti tur yi ganiyu doon borom amaam wala kabiru nga yàgg fi lool ci ay fan wala ngay aalim di borom xam-xam wala malik ngay buur ñeent yi mooy àddina yow doo buur doo borom xam-xam doo borom alal guddoo fan loo doon dangaa ñëw rek téye àddina ñeneen di fees kon muñ leen ku ci nekk ci jalaal bul caalit ku ci nekk ci jamaal buy fuuy aynul kamal mi ngi ñëw ñetti na ngeen ci bàyyi xel xisaabun ñett bàyyi na ngeen ci bàyyi xel xisaabun azabun iqaabun ad dunya xalaaluha xisaabun wa xaraamuha azabun wa subhatuha iqaabun ñetti rek moo fi kon ana keneen moo tax ba ñu caricaturé xaadimu rasul ci at yële daaw wala daaw jéeg def ay dessin de sëñ Tuuba la man waxuma ci dara angoo doon catholique nañ ko may séjour moodu yëpp bëgg a dugg ci catholique ngir ñu am séjour boo amee séjour salaire boobu nga dee ñu paasal la ñoo suul si la bul yam ci ñu suul la saañ de nañ la suul ci kaaba gi doo mucc ngir kayitu àddina ngay bàyyi sa diin waaye gis nga bàyyi nañ loolu combat bi du Sénégal rek combat bi àddina la du Sénégal moo tax may résister man àddina yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na pape bi ñu tuddee Benoît XVI dafa démissionné parce que ñu ngi ci église yi dañuy jabaroo xale yi dañuy tëdd ak xale yi mu tere leen mënu ci dara mu démissionné moom Benoît XVI kan moo njëkk a démissionné ñi ci des ñëpp dañoo dee fekk ay pape lañu waaye ki njëkk a démissionné mooy Grégoire XII moo njëkk a démissionné ca 1415 ñu teg ci juróom-ñaar fukk ak juróom 77 ans ñu soog gis Amérique li yàgg na Amérique ki ko njëkk a gis ci tubaab yi mooy Christophe Colomb mi ngi départ dëkk bu ñu di Palouse ci Espagne ci le 3 août 1492 mu yegg fi ñuy tuddee tey San Salvador di capitale El Salvador ci le 12 octobre 1492 li may wax dama ko maîtriser du benn këyit bu ma yor jël leen appareil ngeen vérifier léegi lii dama ko jàng dama ko dund pap bi maa ngi toog a moom 83 netteel naa leen ko ci laa ko laajee ma ne ko est-ce que nit ku ñuul dana mos a nekk pap li ma wax duma ko mos a nettali mag ki àndoon mooy cardinal Gante nit ku ñuul la bu pap bi doon génn mooy jiitu waaye dafa ne bu ma la njëkkoon a gis fekk ko nekkuma catholique du ma nekk catholique damay topp l'islam ne diina gi li ma ci gisoon ak li nekk de benn allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah muhammad rasulullah dafa ne bu dee buñ ko rob Saint-Siège mooy ca Vatican nañ ko delloo Rio moo tax ba mu dee dañ ko andi fii benn dëj bi dew ma ca booba nekk na nitu diina démb bu nitu diina laa woon waaye dama doon jàng
tey nag dañuy jàpp diina ci man bu ma demee jaale ji ñu ne sëñ bi dafa jaale si kilifay kër catholique ñu bàkkaat fekk kóllëre moo ma doon yóbbu rek président bi keroog moo ko teewee mooy boni yaay ki ñëwoon fii ci vote yi foog naa demagu loola dem boni yaay ñibbi na mi ngi woon fan yi keroog dëj bi teewee na ko boobu soldaar yu ndaw yi dañ leen di tere ñu takk jabar soldaar yu ndaw yi dañ leen di tere ñu takk jabar ndax bu guerre amee officier yu ndaw yi ñooy gën a jeex officier yu mag yi en général du ñuy dem dañuy joxe ay directif soldaar yu ndaw yi bu ñu dee kon jigéen ñi amul jëkkër dafay bëri jirim yi dañuy bëri gisoo léegi Irak 3 millions ngi jigéen ñi seen jëkkër de 3 millions ay veuve Irak ba démb maa ngi koy laajte pour ma wax leen lu wóor ay jirim 5 millions ngi jirim ñoo am Irak kooku charge la ci réew 5 millions orphelins 3 millions veuve lii dafa bëri 3 millions ngi jigéen yoo xam ne ñëpp seen jëkkër dee na ci guerre 5 millions ay jirim ñëpp seen baay dee na ci guerre Europe ba nekkee ci biir guerre ñu ne soldat yu ndaw yi bu ñu tàkk ngir bu ñu dee dëkk bi dafay am ay jirim ay veuve ki ñu tuddee Saint-Valentin labbe yëpp sabador yu weex lañ doon sol takk seen ndigg ak lu ñuul wala lu xonq kon boo solee lu weex génn ci lëndëm dañ lay xàmme ah moom moo njëkk a sol rouge noir ngir bu génne guddi ñu bañ ko xàmme kii kàccoor la te dafa doon jiite église bu waaree ba ñoom ne sëriñ la sëriñ bëccëg waxambaane guddi xam ngeen li may wax waaye bu guddee rek mu daal di sol mu daal di déguisé wu génn fleur la doon wax ak soxna si fleur dafay wax am na fleur bu ñu dee belle du jour mooy tey yëpp belle du jour am na fleur bu ñu dee maigre am na fleur bu ñu dee adécoria am na bu ñu dee flamboyant dafa doon taxaw ci ginnaaw fleur bu ko sànni rek ndaw si dina xam lan mooy signam ak fan la nekk lii moo andi fleur Saint-Valentin est-ce que lii baax na lu sosu ci njaalo ndeke mi nga ànd soxna si ba mu ëmb mu ragal bu lii feeñee église dana am gàcce ci la defee benn waare mu ne soldat yi sonn nañu ci soxla jigéen bés sàngam na ñëpp génn ci camp bi kenn ku ne kuy sa coro na nga fanaane foofu dagal na lu bon bu ko ñëpp doon def du tax mu baax lu baax bu ko ñëpp bàyyi woon du tax mu bon keroog ba ñu wàccee ci dëkk bi ñëpp ëmb keroog mbokk yi est-ce que lii baax na xeeti Mohammed di def lii ba koy feetu di ko teg ci ay rajo di ko teg ci ay télé ëllëg boo dajee Seydina Mohammed yow kottu sa bàmmeel foo jëm lii ba ma ko waxee mel ni cin bi dafa bax ku dulus bi réer sëñ bi nangam yëpp encaissé naa ko waaye dama ci kontaan ñoom dañ ma dimbale ñu médiatiser ko nagatoon na jàll sa waaye ñoom ma dimbale ñu jàll ñëpp dégg nañ ko man loolu laa ci bëggoon bu yowmal qiyaamate ma ne Mohammed waxoon na balligu anni walaw aaya Mohammed waxoon na jàll na man du ma yàkkamti am na ku nekkoon fii ci Hollande kooku ni ma sonne woon ci moom dafa ëpp sax tubaab la député la woon mi ngi nekkoon seen assemblée dafay bind téere di saaga l'islam di xas ak borom xam-xam bu rëy la waaye xam-xamam yëpp saaga yonante bi saaga alquran ñu ne kii nañ ko ñaanal waay ma ne déedéet buñ ko ñaanal mu yàqu nañ ko ñaanal mu defar li mu gis bay saaga l'islam na gis lu ko gën bay defar l'islam ñu ko neel bi da ngay foog ne tali Dakar bi alhamdulilah jaa ngeen jëf ñëpp ree nañ kontaan bu ëllëgee bu ngeen di déglu lii dafa leen di kiifal ndax yàgg fi mun na am waaye des ba dàkk mun ta amati yal na yàlla fay leen kon yooyu lii laa bëggoon a leeral na ngeen xam bu leen ci xeex bu leen ci xuloo nañu saaga ndey saaga baay saa su nekk dafa am benn journaliste buy ñëw wala benn nit ne man de waxoon naa la nangam bind naa nangam ci journal bi xasoon naa sa doom xasoon naa sa jabar xasoon naa sa nangam waaye dañ ma yebal naa bind de ma ne ndax fay na la
sëñ bi fay na naka kii mbaa bëri na tuuti waaw bëri na tuuti sa ceeb tooy na borom daal di rus na tekk ma ne bu ëllëgee seeta fu mu gën a naqale rek nga dagal waaw comme si yow mooy baaxal sa mbir defaatal rek defaatal ah man dama dikk pour musal si jaam yi dikkuma ngir toroxal jaam yi gisoo fan yëpp maa ngi naan nag ma seetal ndax danañ gis catholique ma boole ko ci puus-puus yi ah am na waaw man seetuma diinay nit yonent yàlla la Muhammad la yàlla yebaloon te yàlla ko ne rahmatan lil alamin même jën yi ci géej gi yow Muhammad lañ koy laaj même melantaan yi daañ la ko laaj même nga yi di naaw daañ la ko laaj kon balaa ñuy foog ne kii jullit la du defal catholique yi déedéet lii gaare ci ay siis lan moo ma ko defloo dama doon dem Kaolack ñëw bay dugg ma fekk buntu Puy-de-Dôme lépp mi ngi fees ci ay puus-puus maa ngi jéggalu tudd gi may tudd du xeeb leen waaye pour mu leer jotaay bi dafa am ñu bëri duñu ay wolof waaw ay lafañ maa ngi jéggalu te yàlla tax ma fekk puus-puus yëpp ay lafañ toog ma ne leen mbaa jàmm la ñu ne dañuy teertu Monseigneur Théodore Adrien Sarr mi ngi may dégg mi ngi ni Dakar mu ne dafa demoon ne lu tax ñu ne dafa demoon Vatican ñu def ko cardinal mooy yow ñu koy teeru man ne yéen gënu leen dëgër bopp catholique bu ñuy yéegal garaatam lu ci jullit di wut ñu ne suñu puus-puus moo ko jënd jox ma enveloppe damaa bëgg ma wàcc ma yëg nga téye ko